Hi guys, ya Haiti Moulana, Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people ci bi ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Félicitations bébé Binta nag dafa daal di feddali kóllëreem ak Fallou ñu daal di takkante rek daal di say nee naa la say xale waaye doxaanante xale xaw ma nag ban mag moo doon régojeeru ak di financer ak di samp waaye nee naa la xale bi jël na ka nga xamante ne moom la tollool rek daal di sëy ak moom nit da ngay ànd ak ka nga tollool waaye nee naa la fekk magum jëmm ay léppam daal di béjjaaw nga sëy ak moom nee naa la yow defoo noonu dangaa ñëw rek daal di feddali sa kóllëre ak Fallou rek ngeen daal di sëy ñu lay ñaanal nag sëy bi daal di nekk sëy ya ñuy takkee ca aras waaye mu daal di nekk rek sëy bu barkeel ndax nee naa la xale bu bëggee moroomam rek ñu daal di nekk saa yu ñu la laajoon nag danga ñoo nëbb sa bopp ndax saa yu ñu la laajoon rek danga naan Fallou sama xarit la xale bi nag yaa jonge ma ne ko jonge ba jonge ci doxaanante la def saa ñu ko dekkoon micro rek di ko laaj moom danaan Fallou xaritam la wax nga dëgg nag ndax sëy bu naree am rek waroo wone mbëggeel yéen ñi wone seen mbëggeel ñëpp ci internet bi jàpp leen ne bu ñu leen tàkkulee rek cata leen jàpp en tout cas moom bu mësta wone ne que mook Fallou dañuy génn saa yuñ ko laajoon rek danaan xaritam la waaye danaan wëllëreem la mësta wax ne ñoom ñaar ñi ngi génn ba ñu gis ay vidéo yu génn rek ñu daal di ne Fallou moo koy takk en tout cas félicitations ñi nga xamante ne ñu ngi doon génn naan bébé Binta ña ca gouvernement baa ko financé ñoo ko jëndal oto ñoo ko ŋàppati ñoo ko ŋóolooli Sénégal yéen a mën a gàdduy bàkkaar nag ma ne ko Sénégal yéen a mën a gàdduy bàkkaar fii ngeen nekkoon jàpp xale bi naan waaw ñi ci gouvernement bi ñoo leen di jëndal oto ñoo leen di yóbbu Dubaï ñoo leen di diriloo valise waaye xale bi nëbb na leen boppam daal ba xëy sampu ku ko takk ñu ne Fallou ces vidéo Fallou nag yow wax dëgg fa yàlla ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam sëy bi yàlla na barkeel njaboot gu barke ndax yow xale bu baax nga xale bu mën li ngay def xale bu am personnalité ak dignité xale bu yaru ndeke la nga nekk ca États-Unis ba foofu ba Sénégal yaa ngi togg li ngay togg mu daal di ñor rek nga daal di koy yëkkal waa Sénégal nii la Sénégal boo buggee dem da ngay nëbbatu waaye boo feeñoon tey génn ngeen di fóonanteeg naan sama lii la ak sama laala ngeen nekk ci internet bi fesal seen bëggeel cat da leen di toog bu boobaa du ngeen takkante waaye en tout cas ni nga ko doxalee nii man kontaan naa ci te neex na ma félicitation ñu ngi lay ñaanal jàmm ju bëri di wax nag xam naa kastu rajak bi moom sëy bi dina barke ndax dafa tombeek mu nekk weeru kastu rajak bi weer bi kuñ ci takk rek sëy bay day daal di barkeel waaye nee naa la day nekk sëy boo xamante ne dafay daal di yàgg waaye bu ma jógee ci bébé Binta damay ñëw ci kan xaritam bi nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon ki nga xamante ne rek daf ko doomoo mu yaayoo ko Mame Ndiaye Savon nag dafa daal di def lu rëy ndax nee naa la def na tànt bu rëy wala def rek kastu rajag bi sëñ Fallou bii nag est-ce que xam ngeen ne nit ñi dañuy defante kastu rajag bi nit ñi dañuy defante de ku nekk di jaay ne maa gën a riche lang kee naan sama baas a gën a rëy en tout cas pilim ak ka ca keeskaay benn dëkk ñaari gaar sama xarit boobu noonu nga xamante ne lu mu jaayul baaxul rob yu mu jaayul baaxul fi mu nekk nii daal ñu ngi diiroo bâche yaag la war a xew ca kastu rajak baag lépp ñu ngi koy diiroo ku nekk di naan sama bâche gën a rëy sama tante gën a rëy kee naan maa dàq def kastu rajak ndànk rek alaaji Fallou nangu na lépp waaye nee naa la lépp looy def rek na ànd ak diine l'islam rek waaye bu ca boole yenn caprice yoo cay def toggoon nga fi nag ñu naan góor ñaa togg ak ña togg ay borom ñaari tur la ñook ña togg ay lii la ñook ay laa lañu ren nag yaakaar naa ne du fa demee noonu waaye nit ñi dañuy bàyyi di tuumaal tamit nit ñi nga xamante ne ay góor la ñu leen di tuumaal naan ñaari tur lañu yor ndax na ñuy waxee wala seeni ay manière xanaa xamoo di ànd ak jigéen mu yàgg day dem ba daal di changer rek ni nga xamante ne noonu ngay jëfee waaye ni nga xamante ne noonu ngay waxee mun nga bañ a nekk sax loolu waaye ñu la koy tuumaal ci ni ngay waxee loolu lan moo koy def rek mooy nga yàgg ànd ak ay jigéen en tout cas Mame Ndiaye Savon mu ngay préparer lu rëy waaye nee naa la Mame Ndiaye Savon mu ngay critiquer médecin bi nga xamante ne moo génn di wax ci li nga xamante ne moom la ñuy def ci taat di ko yokk ak yooyu en tout cas lu ma leen mun a wax ba mun leen ko wax naturel dafa dara da ko dàqul bind bi la yàlla bind jox la ko ne la bind bii laa la bind muy ci teew ak ci yaram loo ci yokk te bokkul ci yow rek jàppal ne bés a ngi ñëw ci bés yi
mun na la indil benn complication boo xamante ne doo xam foo koy waxee ndax nee naa la yàlla bu la bindee na mu la bindee daax moom moo xam la tax mu bindee la noonu jarul nga cay yokk wala nga cay wàññi nañu bàyyi critique yi nga xamante ne moom la ñuy critiquer ñi nga xamante ne dañoo xarañ ci seen liggéey muy médecin yi parce que yaakaar naa ne ki nga xamante ne dafa jàng li muy liggéey ba mokkal ko kooku bul bëgg a yow nga jaay wala bëgg li ngay jaay jar ba nga ne moom la mu wax da nga koy teggi rek daal di koy teg fee ndax nag médecin dafa jàng li muy jàng ba pare yow diw da nga ñëw rek di ko def yàlla may la ci kii ba nit ñi miin la waaye du loo xamante ne nii da nga ko jàng dafa nekk loo xamante ne nii da nga ci yàgg nit ñi xam la ci bokku da ki nga xamante ne dafa jàng ba ay diplôme am man dama la bëgg malgré que li ngay jaay baaxul xeesal bi baaxul waaye jàmbaaru jigéen nga gaynde nga bàyyil nag médecin bi teg fee ndax nag médecin dafa jàng li muy jàng ba pare yow diw da nga ñëw rek di ko def yàlla may la ci kii ba nit ñi miin la waaye du loo xamante ne nii da nga ko jàng dafa nekk loo xamante ne nii da nga ci yàgg nit ñi xam la ci bokku da ki nga xamante ne dafa jàng ba ay diplôme am man dama la bëgg malgré que li ngay jaay baaxul xeesal bi baaxul waaye jàmbaaru jigéen nga gaynde nga bàyyil nag médecin bi ngay nekk nag di weddi ay waxam ndax la mu wax dëgg la médecin lu mu la wax dëgg la xeesal ku ne xam na ne baaxul waaye lépp looy def ci sa yaram naan da ngay yokk pour am yaram tamit dara baaxu ci bàyyi leen nit ñi di leen wax ngeen di dëgër bopp gis naa la yaa ngi koy yekk lu nekk di ko wax njaajaan njaay te li mu la wax yëpp billaay wallaay dëgg la déglu li la kii di wax te xam na dëgg la bàyyi leen di weddi nit ñi waaye yàlla baax na nag yàlla kama sàlla naaxra atoy sa sabali bref nee naa la maa ngi ñaan sëñ Fallou ci weeru kastu rajak bii nga xamante ne moom la ñu nekk weer bu sell bii di ñaanal Fallou moom nga xamante ne ki nga xamante ne mooy tàntaam di jabaru papaam daal di koy tëjlu rek maa ngi koy ñaanal rek mu daal di génn ci nu mu gën a gaawee jigéen ñi nag am nañu capable ndax di wujje bay wujjee koo xamante ne mu ngi ca armeel ya loolu la maire bii def maire dellul ginnaaw parce que li la nit ñi waxal ñëpp bu fekkee jig na la ma xam ne yow mbër nga te li ngay def nii say doom ngay gaañ ndax ëllëg ñoom ñoo ci nar a gaañu loo def doomu jàmbur jàppal ne ci sa doom lay këpp boo yéenee doomu jàmbur boo ko yéenewul jàmm say doom du ñu am jàmm ba illaa yow mi diini te yaa ngi liggéey loo xamante ne ni sa doom yi bés dina ñëw ñu jooy foo xamante ne doo fa nekk te ku xalaat ne nag doo dee lu la neex rek defal en tout cas li nga def ñaaw na ñaawlu nañ ko ñëpp ñaawlu nañ ko ku nekk ñaan na la nga bañ xaw ma nag foo jàpp paa bi ban point nga ko jàpp bu neex ba moom mu ànd ak yow ci sa duuli paraan yi nga xamante ne moom nga fi daal di duul waaye en tout cas foo ko munti jàpp ci point bu neex jaru ko ndax njaboot moo ëpp lu nekk ci àddina muy bànneex ak lépp kon nag weeru kastu rajak bi ñu ngi ciy ñaanal Serigne Fallou rek yàlla daal di koy wëllu ndax lii yàlla rek a ci mën dara mu daal di koy génnee ci foofu nga xamante ne moom la nekk pexe saytaane nag xëy na yàlla nag bu lay defaral day mel ni kuy yàq sëñ Fallou ñu ngi lay ñaan rek nga yokk muñ waaye bu neexee yàlla ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fi nga nekk noonu di nga fa génn nit ñi bàyyi leen soxor ak iñaan paa yi bu ngeen di takkati jigéen dee leen xool jikko ja bu leen xool jigéen ju rafet rek ngeen takk ko dee leen xool jikko yu baax ya muy yor nit ñi amatuñu ngor nit ñi amatuñu kóllëre waaye takk jigéen mu ñëw ruutaale sa kër jaxase la ak say doom ak ñëpp ba yow jubootoo cee kenn ñëpp mënuñoo bokk bon góor gi dellul sa loxo ci ginnaaw te xam ne bànneexu àddina jarul yenn yi yaa ngi def loo xamante ne nii nag yàlla bu seetaanee nii tey bu subaa du seetaan de te nga bàyyi kii mu daal di dellu siwaat ci kër gi li ñëpp waxay dëgg de nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan ci maire bi nga xamante ne moo takkoon xale ba mu ngay dem di def émission foofee ca télé Alburaax ba waaye nee naa la maire baa nga sañse daal di ànd ak ka nga xamante ne mooy jëkkër ja ñuy def di felfelaaley sànneeku yéen ña waxoon ne nag takk ga amul wala xale ba ñibbi na xale ba ñibbiwul xale baa ngay felfelaaley sànneeku ànd ak soxnaam soosu ñuy def seeni émission mu di ko yóbbu en tout cas sëy boobu kenn mënu koo tas wax leen ci jàmm bu ngeen ci waxul jàmm tamit ñoom ñu nga ànd di salone bu ma jógee foofu damay ñëw ci King Biz mi nga xamante ne dañ ko daal di tappal ndombol tànk loo xamante ne ñu bëri ñu ngi ciy wax di wax ne que lu tax ñu def ko mais King Biz yàgg naa xeex dafa yàgg xeex ci nguur gi luñ ko munti tappal rek da ko mérito en tout cas félicitations maa ngi lay remercier bu baax
di la wax ne ndombal tànk loolu yal na ci yeneen ak yeneen topp parce que danga ko mérito nag wax dëgg fa yàlla King jàppal rek teew a bàyyi mérito nga ko ñun ñëpp ñu ngi lay soutenir daal di ànd ak yow bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sang di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yaasa langous Cameroun cigale ñu leen koy servir rek mu daal di neex a neex ne ratez surtout pas de venir manger avec nous sama vidéo xoola mere fag yaa xayti Mulana waru ko woon a am doy na waar. Hi guys yaa xayti Mulana bu la yàlla dindilee ñi bokkul ci sa àddina sànni ko ca xaj looy toog di jooy dundal yow kenn bokkuñu ci sa àddina moo tax mu seppi leen sànni leen fële waa sama gars yi xool leen ni may bellee nii dinaa yi waaye yàlla baax na nag liggéey neex na de maa ngi doog a wàcc nii doy na waar. Hi guys yaa xayti Mulana man de mag ñi toppoon bébé Binta laay laaj ñoom lu ñuy wax waa koñ ba xale bi moom jël nañ ko de mag ñi ko toppoon mag ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg ñamu xale ñoom du ñu génn ak seen morom ñoom xale gorba yu ndaw yi la ñuy génnal waaye xale bi am fula nag xoola xale bi boole patak organisé dem am fidélité am rek daal di ànd ak fàllu mag ñi ko toppoon nag xaw ma lu ñuy wax waa koñ ba waaye fi mu nekk nii yéen a ngi dugg ci néeg di jooy waaye yàlla baax na